asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yi ñuy déglu wala diñu seetaan ci seen chaîne bii di TDV ñi ngi leen di nuyu fas yéene ànd ak yéen ci ay xew-xewu tey nag dafa delluwaat ci li nga xam ni moom mooy daara actuellement fi ñu toll nii daara ñëpp xam nañ ni yëgal nañ seen bopp ka ni fi mu toll nii am na ay mbir yoo xamante ni si mi ngi tegu si kawam loolu nag moom moo waral tey ñëw seet si kenn koo xam ni ci sëriñ daara yi la ñëw ngir waxtaan ak moom waaye bala ñuy sore ci laaj yi dañ koy bàyyi mu présenté wu rek incha allah ñu doog a ñëw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw jërëjëf maam Ousmane gannaaw bi sant yàlla jiitu si yam sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di la ziar tey rafetlu sa teewaay fii si daara yi incha allah man maa ngi tudd sëñ Ndiaga Mbaye jiite région bu Louga si wàllu sëriñ daara yi maay président régional bi. mi ngi noonu kon bu ñu ñëwee ci moom war nañoo ñëw ci moom muy Serigne Ndiaga Mbaye nekk ki nga xam ni moom moo jiite maître coranique yi nekk fii ci région de Louga. Serigne Ndiaga Mbaye tey suñu teewaay li ko waral moom mooy daara fi mu toll ak jafe-jafe yi ak yi nga xamante ni si yëpp ñu ngi ko koy jël di ko sëf bu fekkoon ni am nga jàngat booy jàngat ci fi ñu toll ci fan yi ñu toll daanaka booy xool ñaari weer ak ay jafe-jafeem bu boobaa lan nga ñuy wax. waaw xam na man jafe-jafe daara man du ma jaaxal jafe-jafe daara tamit man du ma bett ndax day cosaan bu ma nee day cosaan mooy lu baax si boppam moo yàgga am ay jafe-jafe boo xoolee yéen sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp diirub ñaar fukki at ak ñett yi mu fi def lépp si ay jafe-jafe la ko la jànkonteel bi mu nekkee Màkka gis nga jafe-jafe yi mu jànkonteel bi mu nekkee Madinatu Munawwara tamit gis nga ñam fekkoon muy yahud yi muy Aws ak Xasraj jafe-jafe yam nekkoon bi mu defee fatxu Màkka tamit ba léegi maam léppam si jafe-jafe la nekkoon alxuraan tamit bi mu wàcc si moom sax jafe-jafe feeñ na fa ndax boo xoolee Jibril mu ko doon andil maanaam xoj na ko ba mu xëm ay yoon kon loolu day tegtale maanaam liggéey bu baax mënut a ànd ak ay jafe-jafe mënut a ñàkk ay jafe-jafe lenn rek moo jar a xam mooy ku si nekk nga xam ne lii moom nekkul lu yomb maam nga xam ne lii moom nekkul lu yomb ngëm yàlla googu nga xamante ni dafa am ñoo donn ñu nekkoon si ay jafe-jafe da ngaa doon yoon sans mu nekkoon si ay jafe-jafe nga doon saxaaba yi mu nekkoon si ay ñu nekkoon si ay jafe-jafe nga doon mag ñu baax ñu si Sénégal sax boo fi dikkaatee mag mépp mag mu baax mu fi mas a nekk si lu baax nar a taxawal lu baax maanaam jafe-jafe yooyu dana la gane si kon moom daara moom ay jafe-jafeem maam nekk na lu miin dal maam jafe-jafe moom ak daara jafe-jafe ak liggéeyu l'islam jafe-jafe ak tasaare lu baax maam loolu moom ku xam lu baax rek da nga xam ne moom moog lu baax ñoo maase kon ñun jafe-jafe daara maanaam du ñu jaaxal li ñuy jaaxal kay mooy ku si nekk pare nangu woo muñ wala ku si nekk pare yomb xooqatal wala ku si nekk ba pare saw doxin maanaam nga bëgg ko méngaleeg jamono ba tax na nga war a doxee doo ko doxee ñun loolu moo ñuy yéem mais jafe-jafe yi moom incha allah moom du ñuy yéem dal ndax jafe-jafe bu nekk rek am na foo koy delloo rek maanaam mu woyof boo xoolee jafe-jafe ñun àggagun si jafe-jafe maam nit dikk jël jaasi maam tàggale suñu baat ak suñu boobu àggagun foofu xam nga yéen sansal ñi mu àndaloon ñëpp ñu si bëri dañ leen a rey Omar dañ ko fekk muy julli ñu rey ko Seydina Ali dañ koo rey Seydina Ousmane dañ koo rey Badar kenn xamul la fa des nu mu toll kon maanaam am na si ñoo xam ne dañ leen jàpp tëj leen am na ñoo xam ne dañ Bilaal sax dañ ko daan jël di ko tëral si naaju tàng wi naan ko weddil yàlla mu naan ahadun ahad ñu jël xeer yi gën a diis di ko teg si dënnam kon loolu moom mais est-ce que ndax yaakaaroo ni loolu si lu ñu jëm si parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy commencé dafa jafe woon dem bi si digg bi mu jafe mais fin ba mu doog a ñu mën a wax mi ngi tànne ndànk-ndànk waaye ñun itam dañ gis ni pas yooyu dañ ko jël ndax léegi bu ñu xoolee daanaka jamono bi ndax bu sëriñ daara yi bëggee jàppee seen bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jafe-jafe yooyu rek ni noppi mbaa dañu mujj dem ba jël jaasi jooju ngay wax teg non du noppi maam du noppi parce que li tax ba du noppi mooy képp ku ñëwee du fi amee ñu ne la dana fi amee yaa ngi dégg ah maam képp ku ñëwee du fi amee ñu ne la dana fi amee te luñ si góobe gar ko kooku moom maanaam moom maam kenn du dikk nañu da ngeen di jàng du ngeen jàngaleet alxuraan kooku moom ku ko def maam dana ko diggaale ak yow ku dikk tamit ni leen xamee ngeen teg gone yi si siraatal mustaqim njàng mi di normal ñuy jàng ñu leen yar comme nin ko mane nga ne ñu du fi amee maanaam bu boobaa dana jàmmaarloo ak yow maanaam du ne rek
maanaam ay jafe-jafe la àndal rek ba tax lu ñu waay teg rek ñu tegoo ko déedéet maanaam képp koo xam da ngaa dikk bëgg a dal suñ kaw maanaam da nga xam ne yow mii kat maanaam ñi ngi ko séqal maanaam dun ay yaafus ñi ngi ko séqal tamit dun ay ragal ndax yàgg na fi am jekkoo nañ jekk na maanaam bu donga yelwaanati ñuy leen far force donga yi dana yelwaan parce que gisuñu lu tala yelwaan kon loolu maanaam képp koo xam da ngaa dikk maanaam si système bi bëgg ñoo soppiloo te joxooñu lu dal suñ xel joxooñu loo xamante ni si maanaam mën nañ sa jàpp ba bàyyi li nekkoon maam tamit boobaa noonu dañuy jàmmaarloo yow te def nañ ko fi ay yoon maam mbooleem nguur yi fi jot a jaar maanaam jàmmaarloo noonu ak ñoom si domaine boobu noonu président de la république bii nii ay jamonoom maanaam tere woon nañ fi yelwaan si Dakar génnee mais dañoo jàmmaarloo ñoom ne leen far force donga yi dana yelwaan parce que amuñu lu tala yelwaan te joxul leen lu tala yelwaan Abdoulaye Wade tamit bi fi nekkee tamit maanaam jaar doon ak moom boobu yaakaar na Souleymane Ndéné Ndiaye moo nekkoon premier ministre wala xaw ma Mimi Touré waaw Souleymane Ndéné Ndiaye moo nekkoon premier ministre jamono jooju maanaam bi ne maanaam yelwaan dañ koy dakkal si réew mi dañ ne leen balaa dongee mën a dakkal yelwaan maam faaw da ngeen a jox gone yi lu tane yelwaan bu boobaa maanaam ñu doog a mën a bàyyi yelwaan kon maanaam li nga xam ne xamee nañ ko daara di sukkandiku ngir mën a dox donte man sama daara doon yelwaan mais ñiy yelwaan sama mbokki daara lan te lu leen diis damay diis lu leen naqari damay naqari moo tax maanaam lépp loo xam ne maanaam daara ma nga say sukkandiku ngir mën a def liggéey bi te keneen joxu ko lu tane li mu doon def ab liggéeyam maanaam boobaa dañuy bañ. am na solo mu mel ne li nga wax wante ñun li ñuy gis toujours mooy toujours dafa mel ne fay day répété wu ndax gannaaw bi ñu jógee ci Khadim Diagne bi projet boobu Khadim Gueye bi gis nañ ni daara moo ci gagné wante ñun li ñu jàngat mooy moo ci gagné waaye du yomb loolu du yomb boobu dañ gis ni dellu siwaat na sëriñ bi doon liggéeyloo ay ndongam ñu tasee ak ñoom yóbbu leen jël sëriñ bi yóbbu kaso tëj ko sursis def naa 2 at su mu jumul ñu gisati keneen koo xamante ni si Dakar la ñu wax ni sëriñ daara la daf doon tëddee ak ay ndongam bu ñu gëstoo yëg ni du sëriñ daara waaye ku doon jàngale ci koñ ba la bi ci mujj muy kenn koo xam ni moom itam tuumaal nañ ko ni dafa dóor doomam ba doom ji xëy faatu te ni ñu xoolee faatu bi nekkul direct maanaam yooyu nga xam ne si toujours daf leen di gane si yéen nan ngeen koy dékkoo ak nan ngeen di jànkonteeg moom. waaw xam nga maanaam l'histoire yoon sallallahu alayhi wasallam boo ko jàngee doo sonn maanaam xam nga lim bi ne def na leen nangam def leen nangam ngeen def nangam yéen sallallahu alayhi wasallam ñaata xare la xare maam xare na Badar xare na Hunayn xare na Yamaama maam xare na ay xare nangami xasawaat yoo xam ne xare na ko kon loolu mooy ne lu baax moom ku si nekk tamit maam jamono ji nekk maanaam la doon gaar yéen sallallahu alayhi wasallam ba jaral ko maanaam muy xare ji loolu tamit da ngay xam ne maanaam lu doona tey rek benn jafe-jafe rek laay am du ma amaat beneen jafe-jafe maam loolu moom mënut a nekk maam lu baax moom ku si nekk bépp jafe-jafe boo jéggi maam na nga jàppaat ne beneen jafe-jafe mi ngi sa kanamaat parce que loolu mooy aada ji bu ko defee nag yi ngi fi jot a lim ñaari parti moo si am moo di ne xam nga wàllu média dafa nekk lépp nag journaliste yi la maam lépp journaliste yi maam lépp loo dégg ñu ne daaraa ko def ba mu yàgg ñu ne du daara moo ko def du daara defu ko maam la tax sénégalais yi jàppoon na daaraa ko def journaliste yi la parce que mbir bu fekkee dafa xew si ab koñ wala mu xew si ab barab bala nga ne nangam xew na maam na nga dem gëstu ba xam lii dëgg la wala du dëgg parce que alxuraan daf ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu maanaam bu mbir xewee na nga dem def tabayyun mooy nga leerlu ba xam ne lii nii la demee nga doog a annoncé mais mbir day xew léegi balaa 10 minutes yow nga jàllale ko wala sax fekkewu ba muy xew waaye masalan yaa ngi fii nii si quartier bii ñu nekk keneen nekk sa beneen quartier ba gën a sori nekk ab journaliste mbir mi xew rek mu yàkkamte yeneen mbokk journaliste am njëkk koo wax rek maa mu jékki-jékki rek balancé ko si rajo am maam loolu jafe-jafe yi si gën a bëri moo gën di parce que nee nga am na ko doon def nangam ñu dem ba si mujj gi ñu xam ne du moom kan moo jox sénégalais yi ne moom la kan moo jox information bi sénégalais yi journaliste yi la kon journaliste yi maanaam li leen di laaj mooy li leen di demandé mooy bu mbir xewee bala ñu koo tasaare nan gëstu ba xam nam demee ñu doog koo jàllale bu loolu amoon rek problème du am parce que yi fi xewoon yëpp ñu dem ba xam ne du dëgg buñ ko joxatoon waa sénégalais yi duñ ko yëg sax kon journaliste yi maanaam ñoo war a gën a xoolaat seen doxin rawatee na la lu mel ne diine ak lu mel ne alxuraanu karim loolu dafa nekk su sensible parce que loolu maanaam ku si wax waxiinu bakkan wala nga si wax waxiinu ko yàq amaloo sëriñ daaree affaire yàlla nga amal affaire parce que yàlla moo ne yuriduna li yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wa yaaba allaahu yàlla nee na dana jéem a fay sama leer gi te man yàlla damay bañ yàlla nag képp koo xam ne yaa ngi jéem dara mu ne la damaa bañ na la leer na doo si amee ndam kon képp koo xamante ni yaa ngi wax lu jëm si daara képp koo xam ne yaa ngi wax lu jëm si alquranul karim bala nga say wax maanaam na nga gëstu ba mu leer na naññi comme ni la jant njolloor leere nga koy doog a annoncé sénégalais yi mais bu dul loolu rek da nga am daan bu rëy si kanam suñu borom tabaaraka wa taala
bu ko defee nag li fi jot a jaar yëpp maam àdduna moo tëddee noonu àdduna moo tëddee noonu sëriñ daara tamit duñ ay malaaka duñ ay yonent maam képp koo xamante yaa ngi liggéey maanaam njuumte mën na laa dal bu dul ab yonent rek mooy maasum yonente la yàlla garanti ne ko doo def njuumte parce que man yàlla maa la garanti maasum nga képp koo xamante ne si nag maanaam sëriñ daara nga wala ab imam nga wala ab sëriñ nga wala nit ku baax nga maanaam njuumte mën na laa dab Sénégal nag benn problème la am moo di na booy def lu baax di def lu baax di def lu baax ba xëy njuumte am lu baax la nga defoon lépp dañ koy fàtte mais nag lii dong nga mas a def loolu tamit jafe-jafe la maanaam jafe-jafe la si maanaam si réew mi booy def lu baax di def lu baax di def lu baax ba bis njuumte dikk maanaam lu baax la nga jotoon a jàll yépp dañ koy fàtte mooy si sa benn njuumte boobu di ko awtee loolu tamit beneen jafe-jafe la mais daal ma bëgg xam nga xam ko mooy sëriñ daara yi xam nañ fi ñu jóge xam nañ fi ñu jëm te xam nañ tamit masuliya bi yàlla teg seen loxo mooy yar gone mooy nekk magi ëllëg gone mooy nekk sëriñ gone mooy nekk imam gone mooy nekk attekat ba sa tribunal ba gone mooy nekk président de la république kon kooku kun ko jox maanaam am nga responsabilité bu rëy te sëriñ daara yi xam nañ responsabilité boobu ñi ngi si bay seen kemt lay kattan léegi nag sénégalais yi nga xamante ni si ñoom ñun ak ñoom ñoo ko séq maam lépp lu leen ab journaliste wax man li ma leen digal mooy nan jàpp ne du dëgg ba bane gis ne dëgg la waaye buñ jàppee ne dëgg la rek jekki-jekki gisaat na du dëgg day metti maam nga jàpp ne du dëgg ba ngay xam ne dëgg la moo gën a woyof nga jàpp ne dëgg la dem ba sa biir nga xam nga jàpp ne du dëgg bala muy defar yàq fa lu bëri waaw bala muy defar yàq fa lu bëri bala muy defar maanaam yàq fa lu bëri olof yi dañ ne maanaam juum si jéggale moo gën juum si fayu maam juum si jéggale maam nit ki da laa tooñ nga jégal ko ñu ne la da ngaa juum waroo koo jégal maam moo gën fuuf nga jàpp ne da laa tooñ nga fayu te fekk da ngaa juum waroo tooñu la parce que dabaatal moo dul mën a nekkati léegi bu ko defee daal maanaam nit ñi moom nan tey si information yi leen di jox maanaam si daara bu dee nag yi nga xam ne maanaam jot na fee xew mooy yi fi jotoon a xew yëpp tamit maanaam dem nan ba la nga xamante si xam nan ne maanaam du sa sëriñ daara ba maanaam Sénégal yëpp mujj nañ d'accord na lii du sa sëriñ daara bi boo xoolee la xew Dakar ñu siiwal ko dem ba xam ne du ab sëriñ daara parce que léegi maanaam ku sol sa garab bu wala nga sol sa mbubb rek wala nga sol sa koppate rek maanaam dox si mbedd mi rek maanaam loo fa def lu tut danaan sëriñ daara bala parce que da ngaa nuróog ñu aw solin wala da ngaa nuróog aw doxin rek maanaam ñu ne saga bokk te tamit maanaam la waykat boo xoon rek bolam daal yi daf ne yii naaw tey nuru yamb maanaam bëri na mais bu defar yamb jotee bu defar lem jotee yamb rek mooy mën a defar lem kon tamit maanaam ñi nga xam ne maanaam danoo nekk Dakar wala ñu nekk feneen maanaam di dugg si kër yi di nurul ay sëriñ daara wala ñu nurul ay imam maanaam na nit ñi teey si ñoom ba xam ne ay imam lan wala ay sëriñ daara lan bu leen atte sëriñ daara ñu dug leen atte waaye ñu xëy rek ne maanaam kii moom sol na solin sàngam wala ma ngay doxin sàngam wala ma ngay wax ñaari addisam ak ñetti addisam rek ñu ne ab sëriñ daara la maam loolu tamit ba léegi tamit loolu njuumte la njuumte la wante ñun li ñu seetlu mooy tuuma yooyu ñuy teg ci sëriñ daara yi ñeme wuñ ko teg ci politiciens yi ndax ñoom dañ leen a gën a xeej ci système bi wala dañ leen a gën a xam droit ba tax ñoom buñ leen balaa leen kenn di teg benn tuuma dañ ko seetaat ko mais sëriñ daara yi dañuy yëkkati rek daal di ni teg ci kawam après buñ paree buñ ne du sëriñ daara yi mu daal di jeex leneen du ci topp maanaam du am benn suivi sëriñ daara yi ñoom xalaat wax dara loo xam ni dana tax ëllëg nit ñi ragal leen ndax loolu yéen a ngi si liggéey wala déet. waa xam nga nit bu fekkee da nga koo tooñ xam nga da nga ne ñee du leen tooñ parce que xëy na dafa am lu leen ragale mais maa xamoon tooñ ab policier moo gën a woyof tooñ sëriñ daara parce que maam policier bi mën nga koo tooñ maam doole tëj la foofu la yem mais sëriñ daara bi nga tooñ tamit sëriñ daara pire alxuraan dekk si dënnam maam tooñ googu nga ko tooñ maam da lay topp te kenn du ko yëg xam bu la tëjee policier ñëpp dañ ko yëg mais kii nii maanaam yàlla da koy fayul woo xamante si maanaam da lay topp sa giiru dund mën naa la topp sax sa giiru njab moo tax tooñ nit yàlla wala tooñ waaju baax maam loolu moo ko tax a danger maam boo ko tooñee doonte maanaam yëkkatiwut kaddu sax na la tooñ nga ma wala mu wan la leen naqaru nga ma maam si diitu xolam bu jógee rek maam loolu si boppam moo lay duma moo tax bëri na koo xam day tooñ sëriñ daara wala muy tooñ alquranu karim maanaam mujj gu ñaaw lay am loolu la ko waral moo dina maanaam yoon sansam daf ne woon istadda ghadabullahi maam meram yàlla tar na si ki nga xamante si amul kenn ku ko dimbali ku dul yàlla maam tooñ kooku moo gën a danger fuuf tooñ borom doole ji nga xamante maam day fayul boppam te sëriñ daara yi maam foofu la nekk maam képp ku leen mën a tooñ moo xam président de la république nga moo xam am ministre nga moo xam borom alal nga maanaam nga tooñ leen te tooñ googu naqari leen boo ko xamee boo ko xamut maam dana la yàqal si sa mujjug dund boo duggee bàmmeel lay gën a metti boo dekkee lay gën a metti
maanaam boo taxawee si kanamu suñu borom taala lay gën a métti maanaam dañu fayu de fayu ni ñoo wute rek ñoo wute rek. waaw jafe-jafe yi bari na ku nekk ñi ngi expliqué léegi yéen ndax yéen a ngi xalaat ci ay solution maanaam naka la ñuy def ba lii di am dakk ndax yéen a ngi xalaat ci loolu. waaw si lan dëkk am si xalaat loolu lan dëkk benn bi mooy ñun mbir mi dañ koy tàmbale suñu bopp maanaam ñun suñu biir jamono ji nekk ñi ngi waxtaan ne maanaam ku ne jiiñ nangam maanaam da ngaa war ne mooy tandiku maanaam fi mu toll sëriñ daara yëpp maanaam ñi ngi ko leen di conscientiser si loolu maanaam ñi ngi leen xamal yéen comme maanaam ñëpp dañ leen awtee na ngeen fexe ba njuumte di jóge si yéen parce que loolu mooy sécurité bi gën a mag maanaam ab sam noonu bu fekkee jamono ju nekk dalay fexeel wut lu mu taxal si sa yére maanaam na nga fexe ba yow lépp lenn lu tax maanaam doo ko jege bu lay jiiñ ab dóorekat bàyyil yar bu lay jiiñ ab rayekat bàyyil dóor yat wala leneen buñ lay jiñ ko soxor sa kanam jamono ji nekk nay ubbeeko nay nayi maam foofu noonu dañ si waxtaan sëriñ daara yi xamale maanaam njàngalem alxuraan karim dafa laaj ak yaatu dënn njàngale alxuraan karim dafa laaj xereñ njàngale alxuraan karim dafa laaj yërmande njàngale alxuraan karim dafa laaj laabiir njàngale alxuraan karim dafa laaj doom gone gën la jox nga def ko comme sa doomi bopp maam loolu lépp njàngale alxuraan da koo laaj léegi tamit toujours suñu borom sëriñ daara yi maam ñi ngi leen di fàttali loolu waaw am na solo waaye te ndax yaakaaroon ni ci solution yi itam jotul ngeen fexe ba recadrer lépp loo maanaam ixaata lépp loo xamante ni si sëriñ daara la nekk si biir Sénégal di jàngale ngeen fexe ba mën leen a am ci benn registre boo xam da ngeen di xam ni ñi ñooy sëriñ daara wut ay solution yu tax bépp sëriñ daara bu nar a dugguti da ngeen xam kii yéen condition la dugg maanaam ay loi yoo xam ne yéen a koy tegal seen bopp du jóge si gouvernement mais day jóge ci daara nga xam ne ñoom xam nañ ni lii buñ ko defee ci daara bi dana jëm kanam te dana gën a suqaliku ndax looloo tam jotul léegi ngeen di leen defal ay réunion ak leen defal ay séminaire ngir ñoom itam ñu gën a mën a xam yi nga xam ne si des na ñoo xam. waaw parce que loolu bi ñu ko tàmbalee yàgg na xam nga taxawal nee naa la taxawal nañ kuréel goo xamante ni Sénégal gépp la daj am nañ bureau national département bu nekk am nañ fa bureau région bu nekk tamit maanaam am nañ fa bureau région lu ko maa ko jiite kon loolu maanaam benn organisation la. boobu ñëpp ngi si boobu waa sëriñ daara doon na ñëpp a gis sax parce que ñëpp a gisi moom maam loolu moom yombut maam lu daj ñëpp kooku moom yóbbu maanaam yàlla mi nga xamante ni sax moo bind jaam ñëpp sax maam tënku leen si génn buum ñoom ñëpp ñu bokk pas-pas loolu moom mënut a nekk moom maam yàlla moo bind jaam ñëpp. waaw lu tax ñuy wax loolu mooy boo xoolee ci côté nasaraan bi bépp école buy jàngale am nañ ko ci registre foofu la ñuy. waaw xam nga loolu am na organisation boo xamante ni si état moo ko man maam état moom mooy ki nga xam moo jaboote réew mi yëpp mais sëriñ daara yi ku nekk dafa jaboote sa bopp te ay jaboot maam ñu daje si benn bëgg-bëgg loolu moom yombul mais aglabiya dafa am lu ñu tuddee aglabiya mooy li gën a not ñi gën a bëri maanaam adhéré nañ si loolu boo xoolee région yëpp département yëpp fu si nekk am nañ bureau boo xam moo fa teewal maanaam mbootaayu sëriñ daara yi fii tamit Louga gi nii maanaam weer li ko doon wax nii si affaire yore nu gone ñun weer bu nekk am nañ programme boo xamante ni dañuy woo sëriñ daara yëpp centre sëñ Sambay maanaam ñu yendu fa waxtaane alxuraan nan lañ koy jàngalee waxtaane alxuraan nan lañ koy dugal si bopp gone loolu ñun mosuñu ko gis si média yi xanaa. waaw am na xam nga tamit maanaam nekkul ne tamit lépp looy def rek da nga koy fésal si média moom day bàyyi ba mbir mi sotti nga jox ko élément yu ndaw rek mi ngi mel ne waxtaan yu ñuy waxtaane may waxtaane yow rek maanaam li ma xam ëpp na lii mais tey jii nga fi mas a ñëw ñu waxtaane lii si minute yu néew léegi tamit ñun sunu waxee tamit noonu la maanaam ñun suñu stratégie nekkul ne dañ koy génnee si mbedd mi ku nekk sax sa kër na nga koy doxalee nekkul ne da nga koy génne si mbedd mi parce que tamit ku nekk am nga sa mbiri bopp yoo xam maanaam boo koy doxal yow ak sa njaboot yéen a koy doxal waaye nag nekkul ne rek maanaam bu ñuy def dara rek dañuy woo média bi ne leen kaay leen ñi ngi def nangam kaay leen ñi ngi def nangam loolu sax li mu ñu jural mooy suñu noonu day xam fi muy jaar maanaam sam noonu bu xamee sa doxin à 100% maanaam pour mu faagagal la day yomb loolu mo suñu mbiri bopp la yoo xam maanaam ñun ñoo ko séq am na solo mbokk yi ñu seetaan ci seen télévision bi di TDV ñi ngi fii ak Serigne Daara Serigne Ndiaga Mbaye nga xam ne moo jiite maître coranique yi nekk ci région de Louga ñu ñëw toog ak moom incha allah ngir mën a jàngat ay points yoo xam ne si dafay dal daara te mu jafe lool metti lool ci képp koo xam ne si daara dafa la soxal di laal sa biir xol te xëy na yow mun loo fexe ba dindi loolu kon ñuy seet ay solution yoo xam ne si fa la ñu war a mën a jaar pour mën a fexe ba li nga xam ne moom la ñuy tuumaal daara fu ñu ko tegee rek mu teggi ko wala sax ñu bañ ko teg mooy gën sëriñ fekkente ni si xam naa ñu ngi si jeexantal bi ngir mën a tàggatoo waaye balaa ñuy tàggatoo bu fekkee am na ay message wala loo xamante ni si bëgg nga ko wax mu jëm ci daara lan lay doon. message wal bi may wax mooy sénégalais yi nan tey xam ne amuñu lu dul daara amuñu lu ëpp tamit daara seen diine tamit daara moo leen ko tëyal maam Sénégal moom fi mu toll maam li fi daara def si diine li fi daara def si forme ay nit li fi daara def si ak mbaax
maanaam bu fi génnoon Sénégal maanaam mu yem ak yeneen réew yi nga xam amuñu loolu kon nag réew mu am loolu maanaam da ngaa war a téye loolu fonk ko ba pare aar ko loolu maa ngi koy te lépp loo dégg na nga jàpp ni du dëgg ba ngay gis ne dëgg la loolu maa ngi koy nu mu tuddati maa ngi koy dénk Sénégalais yi maanaam di ko dénk sama bopp business nag maanaam mooy doxinu àdduna la àdduna moom lu nekk lay indi àdduna lu nekk lay indi mais ñun jamono ju nekk rek dañuy fexe nekk si dëgg rek maanaam lu jamono mën a indi tamit ñun doon fexe maanaam nekk si dëgg rek bu nekkee si dëgg rek maanaam duñ sonn te tamit kenn duñu mën a faagaakal ñun daal jamono ju nekk li alxuraan ne maanaam dëgg mooy jëkk te mooy mujj ñun loolu la ni xaar dëgg googu nag jamono ju nekk maanaam yàlla dina ko jox daara kon sëriñ daara maa ngi dalal seen xel ne li alxuraan waxoon ne wa kaana wa'dan alaynaa nasrul mu'miniin loolu moom wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin loolu moom mooy dëgg maanaam yàlla moo ñu dig ndimbal te dana ko teg suñu loxo incha allah waaw loolu moom la ñuy defale suñu bopp incha allah kon TDV ñu ngi lay gërëm. waaw jërëjëf ñu ngi leen sant yéen di leen gërëm bu baax a baax jazakallahu xayran jërëjëf. inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun mi ngi noonu yàlla moo wàccee alquranul karim ci kaw suuf te moo koy wattul boppam nag bu ñu lakkoon kaamil yi nekk ci àdduna bi yëpp dana am dënn yoo xam ne des na fa dinañ ko mën a bindaat ba benn araf du ci manqué kon yàlla mi wàccee moom mooy sàmmal boppam ñun dañuy teg suñu loxo te mooy bëri ko ci mbàttal waaye nag il faut ñu def taxawaay def yitte gën a góorgóorluwaat sëriñ daara yi bu baax a baax ci lépp loo xam ne ay fiir la yu ñu leen di fiir ay ndëgg sërëx ñu teggi ko ndax dañ ni kiy tëru kiy teggi moo ci aay su ko defee rek man ngeen a continuer di ànd ak ñun ci TDV ngeen di abonné ngir mën a gën a jàppale chaîne bi mu gën a mën a def liggéeyam lii nag benn paala woon ci boo xam ni dañ ko jóg ngir jëmale ko ci daara di leen wax jox dig daje beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu